ak Senevision.com, la crédibilité notre credo. ñu wax Amadou Ba Mbacké jox na ndam Amadou Ba. Cinquième président Amadou Ba. plateforme ensemble avec Amadou Ba di mbooloo mu jóg takku ba dëgër ngir jox candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar ndam di Amadou Ba ci meeting bu mag bi ñu doon amal ci Mbacké. Mobilisation bu takku lool lañu daal di amal ngir daal di teeru seen candidat bi di Amadou Ba. Bàcci Soog ak Fall Diop jota yëkkati ay kàddu ci turu plateforme bi ñu jota daal di dellusi ci mobilisation bu mag bi nga xam ne daal di nañu koy amal ngir teeru seen candidat bi di Amadou Ba. ñëpp naan Amadou Ba jom ja daa bari teg ya xel ma rafet boo gis te ñëpp naan Amadou Ba dafa nangoo liggéey teg ya am na fulla. mooy ensemble avec Amadou Ba. waaw tey plateforme bi dafa mobiliser 200 cars ñu ànd ci ak ñoom Mame Ousmane Diop ñoom Moustapha Diakhaté Fallou Diop Matkaw Abdou Niane Pam Niass. ci mobilisation bu mag bi nga xamante ne ci la def nañ ko ci turu plateforme ensemble avec Amadou 2024 ci suñu candidat de la continuité Amadou Ba. di candidat bi nga xam ne mooy premier profil ci Sénégal candidat bi nga xam ne boo ne kan moo ëpp ak yar nga ne Amadou Ba kan moo ëpp compétence nga ne Amadou Ba kan moo ëpp relation extérieure nga ne Amadou Ba kan moo ëpp relation ak kilifa diine yi fii ci réew mi nga ne Amadou Ba. Amadou Ba mooy candidat bi nga xam ne moom la réew mi soxla boo xoolee sous région bi parce que lépp yëngatu na Sénégal ak li mu am ak fi mu toll dañoo soxla tey ñoom président bu am ak dal te gis nañ ne compétence yooyu yëpp daje na ci Amadou Ba moo tax plateforme ensemble avec Amadou 2024 tey def force mobilisation tey jii ngir teeru suñu candidat bii di Amadou Ba. weer wi feeñ Amadou ñëw weer wi feeñ Amadou ñëw weer wi feeñ Amadou ñëw weeru Amadou Ba la ñu wax candidat de l'espoir le candidat du peuple Amadou Ba cinquième président Amadou Ba cinquième président Amadou Ba cinquième président yow la ñu wóolu Amadou yow la ñu wóolu waaw yow la ñu wóolu yow la ñu wóolu yow la ñu wóolu lii dafa neex li ba am fii tey musu ko am weer wi feeñ Amadou ñëw weer wi feeñ Amadou dugg xale yaa ngi nii def leen paas kan moo bëgg Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba Amadou kon sénégalais yi cela prouve que mais lii day wane ni gagné nañu xoolal ndam li jeex na Mbacké jox na ndam Amadou Ba Amadou Ba kon gëm nañ ni Amadou Ba gagné na premier tour élection yi. laa jeex na. kon Mbacké nee nañ Amadou Ba ba ca kanam. nee naa daal. Amadou lañu bëgg Amadou Ba mooy cinquième président. bu weesoo meeting bi bile plateforme fas yéene wéyal seen ay activité dëgmal 24 mars bi ngir fas yéene jox ndam Amadou Ba fii ci département bu Mbacké. Ak Senevision.com, la crédibilité notre credo.